dal leen ak jàmm seen jàngkaayu anglais tey ñu fas yéene gis waxtaanu xamante muy laaj ak tontu jëm ci tur ay at cosaan ak dëkkuwaay. tur mooy name cosaan mooy origins at mooy age dëkkuwaay mooy address booy laaj tur danga naan what's your name tontu li mooy my name is Samba. soo dee laaj ay at danga naan how old are you tontu li mooy I am 30 years old. I am mooy maa ngi am 30 mooy fanweer years old mooy ci ay at. soo bëggee wax beneen lim danga naan I am teg ci lim bi teg ci years old. sooy laaj nit ki fu mu cosaanoo danga ko naan where are you from tontu li mooy I'm from Senegal. kon danga naan am teg ci barab bi nga cosaanoo kon mën nga ni itam I'm from Bawal. soo dee laaj nit ki fu mu dëkk danga naan where do you live tontu li mooy I live in Dakar. kon danga naan I live in teg ci dëkk bi kon ku dëkk Kaolack danaan I live in Kaolack. ku dëkk Géejawaay danaan I live in Géejawaay. ki dëkk Touba ne I live in Touba. soo bëggee delloo laaj yi yépp nag ginnaaw ba nga tontoo ba noppi danga ci yokk and you. kon su la ne what's your name nga bëgg ko laajaat turam danga ko naan my name is Samba and you. su la ne how old are you soo ko bëggee delloo laaj bi danga naan I'm 30 years old and you. su la ne where are you from nga ne ko I'm from Senegal and you. su la ne where do you live nga ne ko I live in Dakar and you. su ngeen di tàggoo mën ngeen ne have a nice day, see you next time. loolu mooy ñu yendu jàmm ba beneen yoon.